laaj bu ñuy samp ci askanu Sénégal kañ la njiitu réew mi Macky Sall war a yëkkati kaddu ginnaaw ay manifestation yu violente yi nemmeeku ci fan yile te mu tukkee ci délibéré procès Ousmane Sonko Adji Sarr te fukk ak juróom benn nit daal di cee ñàkk seeni bakkan bu ñu sukkandikoo ci gouvernement bu Sénégal fukk ak juróom ñeent ci chiffre opposition bi njiitu réew mi Macky Sall daal di yëkkati kaddoom niki démb ci conseil des ministres kër boobule sax ñi daal di koy tàmbale 1 minute de silence jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal di faatu ci événement yu malheureux yooyu le njiitu réew mi Macky Sall daal di présenté condoléance am ci ay famille ñi nga xamante ne dañuy daal di ñàkk seeni njaboot ci noonu njiitu réew mi Macky Sall di sàkku gouvernement ngi ñu daal di koy defal benn mémorandum complet ci lu ñeel wàllum décès yi ak tamit yàqu-yàqu ñi nemmeeku ci biir réew mi ba tey njiitu réew mi Macky Sall di sàkku ouverture d'une enquête judiciaire ngir ñu mën a situer lii di responsabilité yi ñaari fukki fan ak juróom ci weeru juin bi ñu dënmal ginnaaw ay conclusion yu tukkee ci dialogue national bi président de la république Macky Sall dina amal lii di message à la nation. beneen ponk bi ñu doon waxtaane ci conseil des ministres niki démb campagne agricole bu 2023 daanaka nawet bi jub si na ba noppi président Macky Sall di soñ ministre bi ñu dénk wàllum agriculture ak de l'équipement rural maanaam mbay mi ak ay collaborateur am ci lu ñeel wàllum intrant ak matériel agricole loolu nag dina gën a jàppandi lii di liggéey béykat yi ci beneen wàll wa lii di programme xëyu ndaw ñi njiitu réew bi Macky Sall daal di soñ ministre bi ñu dénk wàllum emploi ak bu finance ngir ñi daal di mën a amal communication bu mucc ayib ngir fësal seeni résultat ci wàllum xëyu ndaw ñi. ñàkk mën a wéyal seen liggéey ci anam bu jaar yoon bokk na ci ponk yu mu jébbal jëwriñ ji yor kaaraange biir réew mi di Antoine Félix Diome kenn ci avocat wu Ousmane Sonko yi di maître Ciré Clédor Ly ginnaaw bu mu jàppee ne dañoo salfaañe seen àq ak seen yelleef jëm ci seen liggéeyukaay ginnaaw bi ñu leen jaayee doole lu tolloog juróom-ñeenti yoon moom avocat bi fësal na ne dañ koo xañ ay droit am ngir mu gisante ak client am di njiital Pastef bi di Ousmane Sonko tàmbale ci benn fan ci weeru juin bi weesu yemook atteem bi doxoon digganteem ak Adji Sarr li ñu xañ avocat yi ak conseil yi ngir ñu mën a déggante ak seen client Ousmane Sonko jàpp na ne dëppoowul ak yoon ba tey maître Ciré Clédor ŋàññi na ci bataaxal bi jumtukaay communication yi ñu xañ askan wi ak réseau yi ñu dakkal ak nooteel gi takk der yi teg avocat yi maître Ciré Clédor fàttali na ponk bi gën a am solo ngir ñu mën a layal seen client yi di am yaakaar ñu dëggal ko moo ngi sàkku ci jëwriñ ji yor kaaraange biir réew mi mu tegg barrage yi am ci buntu kër Ousmane Sonko pour ñu mën a wéyal seen liggéey ci ni mu waree ay fan laata procès de viol ca Sweet Beauté di am lañ dogaale Ousmane Sonko ginnaaw bi mu doon amal ab caravane dippee ko Liberté boobu ba léegi dëj nañ ko ca këram ca cité kër góor gi ginnaaw gi chambre criminelle daan na ko ñaari atu kaso pour nax ab xale bu matagul. Le Sénégal n'avait pas connu pareil déferlement de violence ayant occasionné la mort de 30 Sénégalais qui manifestent contre la condamnation d'Ousmane Sonko, empêché vraisemblablement de candidater pour l'élection présidentielle du 25 février 2024. Sénégal daanaka musul am manifestation yu violente yi jéggi dayo yu mel ni comme bi ci li tollu fanweer nit ñu daal di ñàkk seeni bakkan ci ate bi doon tukkee ci procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr Ousmane Sonko moomu lay sax ñëpp gis nañ ko jamono ji dañ daal di bunkeriser lii di këram. loolu lépp boo ko seetee dafa mel ni président Macky Sall dafa bëgg a def li nga xamante ne mooy ñetteelu mandat te constitution bi tamit mayewu ko gis nañu ko ci référendum bu 2016 moom sax moo ko voté woon wante nag dafa mel ni yëf yi dafa desee leer wante nag seetlu gi daanaka benn la dal commencé na delluwaat ci biir réew mi ci lu ñeel troisième mandat boobule sax daanaka ñu bëri àndiwuñ ci langue politique bi président Abdou Diouf fan yii lee sax daanaka moom woo na ko ngir mu teg ci suuf lii di troisième mandat boobule ki ci mel ni xalifa général des Mourides Karim Wade ñu bëri àndiwuñu ci troisième mandat boobule. fi mu toll nii ñëpp gis nañ ko kii di maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko ak condamnation yi nga xamante ne
teg nañ ko ci ndodom mënatul présenté ci élection présidentielle yi 2024 moo tax ñu bëri ñi sàkku ngir mu mën a changer lii di article 29 30 ak 57 ngir ñoom ñëpp ñu mën a bokk ci élection présidentielle yi 2024. dialogue national tamit dina indi lu am solo lool ci lu ñeel wàllum code consensuel ndaxte parrainage bi tamit faw ñu waxtaane ko. libération détenu politique yi ak mu daal di renoncer lii di 3e mandat boobule dina indi jàmm ci biir Sénégal te njàngat bu ñu am ci 3e mandat boobule sax gis nañu États-Unis bi nga xamante ne bokk na ci partenaire bu Sénégal ak Union européenne ñoom ñëpp daanaka kenn ànduwul ci 3e mandat bi. président Macky Sall jamono ji dafa war a renoncer lii di 3e candidature am ci élection présidentielle su ko defee jàmm dina am ci biir Sénégal te appel boobu lañu koy lancé te gis nañu tamit bëgg na poussé waat lii di élection ñaari at ci kanam projet boobule ñi koy ñaan mu daal di koy teg ci suuf. puisse être tenu de manière plus apaisée et bien évidemment en dénonçant ces mêmes responsables politiques la récente proposition qu'a faite Macky Sall, à savoir de. ginnaaw ay fanu jàmmarloo nemmeeku nañ ci Dakar dal ak jàmm activité yi tàmbaliwaat nañ ndànk-ndànk yemook waajtaayu tabaski bi jaaykatu xar yi ak ñuy jaay tissu ñoo ci gën a sonn ñoom ñi nga xam ne dañuy nekk ci njàqare saa su ne. waaw réew mi moom fan yi ni mu yëngoo wax dëgg yàlla baare woon nañu si lu bëri. wax dëgg yàlla parce que événement tabaski lañ toll te ku xam événement tabaski xam ne pour njaayu piis yi la ak njaayu sew yi ba tax na 2 semaines yi yëpp kenn ñemewul tijji kenn ñemewul dem kenn ñemewul dikk. yàqal nañu lu bare bari moom parce que heure bi daana fekk njaay suñu xar yi bañ jëndaat yeneen wante boobu léegi mu ngi te samay xar yi fii lañ juddoo moom. beneen jafe-jafe feeñ na fii rek ñeent fukki fan ñu jëm ci tabaski bi muy raarate client yi. client yi moom par rapport ak tabaski yi jàll ndax ñu bëri fi mu toll ñu mew ñu woon pour génn seen kër pour jënd ci matériel yi parce que booy xool diggante 2 jours yi lañ fi am liggéey bu normal muy démb ak tey. gisaguma kenn man daal boobu léegi kenn rek laa gisagul muy waxaale koo wax mu naa virement yi ñëwagul xaalis amul dëkk bi dafa dëgg waaw. jaaykat yi ñu ngi yaakaar ci nguur gi mu dox jàmmi réew mi ngir ñu mën a wëyal bu baax seen ab liggéey. ñaan nañ yàlla balaa tabaski bi. affaire yi jeex doomi sénégalais yi jeexal ko ñu mën a liggéey mën a dimbali suñu bopp jàppale suñu bopp. man de su ma sonoon mu jàppale ñu daal loolu laa koy ñaan mu jàppale ñu dimbali ñu waaw lu mu jàppoon daal mu bàyyi ka ñu def si daal wii si ndox mu sedd moo gën waaw xam nañ ne daal lépp moom la daal nañu jàppale te yàlla tax. premier ministre bi di Amadou Ba nas na ay pexe ngir askan wi mën a amal seen tabaski ci anam gu jaar yoon teg ci dalal xel yi ci yokkuteg njëgu xar yi. lu tolloog juróom-ñetti téeméer ak fukki junne xar lañ yaakaar mu yegsi ci biir réew mi ci lim boobu lu tolloog ñeenti téeméeri junne juróom-benn fukki xar lañ yaakaar ñu jubal ci Dakar. léegi ay semaine ñu jëm ci tabaski bi ñiy yëngu ci jaayum xar ak tissu ñoo ngi jànkuwanteeg ay jafe-jafe yu métti. ginnaaw visite juróomi fan bu mu def sa république démocratique bu Congo Jean-Pierre Lacroix secrétaire général adjoint des Nations Unies nekk it tamit koy dox jàmm ci àdduna wërngël këpp ci waxtaanam ak gouvernement de transition bu Congo ci lu soxal demopu Kax Bleu yi ginnaaw ñaari fukki atum jàmmaarloo Jean-Pierre xamle rek ni que ci njeexindal weeru mai atum 2022 jàpp xaaju mai atum 2023 téeméeri civil ñàkk nañ fa seen ku bakkan te ñii di groupe armé ñoo sabab lu ni mel te su fekkee ni Kinshasa demu Kax Bleu yee leen gënal civil yi ñoom ci tak njaxare lañ ko xamal te civil yooyee seen pu kàddu gu mujj mooy Kax Bleu yooyee bu ñu génn seen pu dëkk waaye Jean-Pierre Lacroix lu mu xamle rek mooy ñu waajal li di processus de désarmement ak démobilisation troupe armée yooyee sonal askan wi.
sa réewum Soudan jàmmaarloo diggante armée bu nekk ci bopp réew ma ak paramilitaires yi depuis 15 avril doon na ab xeex gu sonal askan wu fa yeewoo ndaxte kuréel gi di sàmm ak yelleefu jigéen sa Soudan ñoo xamle rekk ni que lu toll ci juróom fukki jigéen sàkku nañu leen. Solema Isaac di présidente unité ba xamle rekk ni que xale yu ñu violé ay mineur lañu seenu at nekk diggante fukki at ak ñaar jàpp fukki at ak juróom-ñeent. mu yokk rekk ni que lu ëpp ci viol yooyee militaires yi ñoo ko def te kuréel bii di dox ci lu soxal ak yelleefu jigéen xamle rekk ni que viol yooyee lu ñu ci jublu rekk mooy tiital askan wa fa nekk ba ñu gàddaay jàmmaarloo bi dox diggante force de soutien rapide ak bu armée générale Abdel Fattah al-Burhan. lu ëpp junniy nit ñàkk nañ fa seen bakkan te lu toll ci 1 million wu nit gàddaay nañu depuis 15 avril. sa diwaanu Québec fan yii yépp nemmeeku nañ fa ay lakk-lakk mu jur ab njàqare ginnaaw téeméer ak juróom benn fukk tàkk-tàkk yu mu def premier ministre bi di François Legault di xamle rekk ni que contentement bu mu am ci gisu teewaayu sapeur pompier américain yi ci tàkk-tàkk boobee te di xamle rekk ni que ab lim bu takku ci ay pompier yuy bàyyeeko sa réewum France dinañ fa teew niki tey. ginnaaw tojum barrage bu Kakhovka sa réew mi Ukraine mu def 600 km² digganteem ak sud Ukraine ci jamono ji ab inondation bu rëy lañ fa nemmeeku Moscou ak Kiev ku nekk di dut baaraamu tuuma moromam ndox bu nekkoon ci barrage boobee di walangaan ci ay ville ak village région bu Kherson. lu ñu xamle rekk mooy ndox moomee dafa jaxasoo ak pétrole ba jur li di pollution de l'eau sa diwaan boobee te looloo sabab lu sax réunion bu organisation du traité de l'Atlantique Nord niki tey sa teewaayu ministre ukrainien des affaires étrangères Dmytro Kuleba.